projet bi ñuy wax mës nga gis yow bis boo gisee nga woo le PASTEF n'a pas de projet mais dañu am yeneen affaire yu laxasu seen ginnaaw. mais loolu laxasu lan la du salafisme pur. salafisme pur moo tax sànq li nga wax ñun def nañ plateau fii force occulte c'est le ministre de l'intérieur moo ko njëkk wax bi mu ko waxee lan la nit ñi wax man bi may def ak yow plateau lan laa wax Sénégal gis nga avant événement mars yi gars yi dugg nañ fi biñ duggee fii dañoo woo ay nit ne leen dugg nañ ci biir réew mi def leen lu ngeen di def ni ñuy duggee Mali ak ni ñuy duggee Sénégal ak ni ñuy duggee beneen dëkk Burkina du benn Burkina le capitaine Traoré bu mu génnee di wax benn phrase kese la prononcé et pour man ça suffit dafa ne vous vous rendez compte que nous avons presque perdu le territoire les autorités maliennes ñi nekk fii di wax ay le Mali indépendant di yoo amul benn autorité malienne bu ñemee def le tour du Mali amul kenn si ñoom ko ñeme les terroristes sont au Sénégal. Et ils sont portés par qui? Ah non dafa. Cette phrase est importante. Les terroristes ñu ngi si biir dëkk bi. Ils sont qui ces terroristes là? gis nga bi ñuy sauter le verrou de Idriss Déby. bi ñu sauter verrou boobu à partir du nord du Tchad jusqu'en Mauritanie lépp màbb na jël nañ lépp wax naa la fi sànq ne la des grandes puissances sont en train de se réunir il y a des choses yoo xamante ni kenn du ko wax télé. ça ne se dit pas mais les terroristes sont au Sénégal, ils sont où? La typologie des pays non bu ñu nee terroriste mi ngi Sénégal du koo xamante ne da ngay ne fekk ko marché bi nga ne kii terroriste la dafa am lu ñuy wax la typologie des peuples Sénégal tey dafa am nature géographique am nature sociale la nature sociale du Sénégal c'est un pays à forte imbrication sociale et sociologique ñun diine ni mu mel fii mais ñu bëri ñu ngi fiy tabax ay juma yoo xamante ne da ngay xëy mu taxaw mais demal nga raaj renseignement si juma yi fan la jógee. financé de l'extérieur. Voilà loolu ça vient d'où et li may wax ni man dem naa plateau yu bëri yoo xamante ni bi ma waxee li may wax ba pare ay journalistes si boppam ils m'ont pris en aparté confirmé li may wax yëpp toog naa ak ay kilifa yoo xamante ni li may wax nii confirmé nañ ko moo tax man la suñu état yi dafa am loo xamante ni amuñu ko dafa am benn système boo xamante ni te 2024 loolu mooy téye suñu dëkk. Mais au plan géopolitique.